jëf mbokk internet ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar am mbégte contenté encore une fois ñëw fii nga xam ne nii Merry Ndiaye moo fi nekk kenn dootu ko présenté si wàllu musique sénégalaise avec sa voix merveilleusement bien posée sur la musique xamee nañ ko mu ñëwee ba léegi lu mu génnee it lay doon Sénégal yi bëgg ko loolu diaspora bi tamit bëgg ko loolu waaye tamit Gambien yi bëgg ko loolu des fois sax Sénégal naan Sénégal yi ñoo ko moom Gambien naan ñoo ko moom waa États-Unis naan ñoo ko moom mais fu mu toll nii ñun waa Sénégal ñoo ko moom alors Merry ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar bàyyi tàdde maa ngi lay nuyu di la fay di la jox sa wàccuwaay ak ñi nga àndal yëpp comme ni ma koy defee saa su ne rek Merry moom Merry fépp la donc damay sànni nuyoo bi di ko njëkkee fi ma jógee États-Unis big shout out to all my ATL people waa Atlanta maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay waaye di nuyu waa Gambia all my Gambian people képp koo xam ne yaa ngi bëggee Merry Ndiaye di bég ci sama musique maa ngi leen nuyu waaye nag di nuyu waa Sénégal waaw. Merry nag da nga wax maa ngi nuyu waa Sénégal ba pare parce que fu mu toll nii waa Sénégal ñoo la moom non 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 maa ngi fi doo nuyu fi nga nekk nag doo fa nuyoo da ngay nuyoo fi nga nekk. alors maa ngi koy wax léegi man bu ma jëkkee ñëw peut-être daawoon naa seen say clip yu bari clip boo génnee it lay doon mu neex Sénégal yi mais c'est la première fois ma toog di déglu li nga xam ne moo nekk sa live et c'est exceptionnel Sénégal yi maanaam xamuñ ko mais problème pas de danse foo ko jëlee. pas de danse est-ce que yaa am ko jàngal. non man kay yow li nga mën non mën nga mën a fecc mais sama yaram mënul maadu. xel mi moom xel bi day dem yaram bi taxaw. Non man moom sama xel du dem yaram bi taxaw nag yaram bi day dem donc comme ni ma koy waxee saa su ne rek man moom dama yàgg nekk nit boo xam ne dama yàgg bëgg suñ culture ak lépp li dem ci nekk africaine donc dama yàgg tooñ yàgg sopp bëgg fecc et tout donc mën naa ne peut-être découverte lay nekk pour sénégalais et tout surtout ci bés bi comme ni nga ko waxee live nit ñi mësuñu gis Merry live am donc moo waraloon ma ne foog ma tëgg dal pour nit ñi xam Merry fu mu mënee donc dig daje la le 26 pour ñëpp ñëw gis li nga fi gis waaw loolu rek la. kon ça veut dire que fu mu toll mën nañu jàpp ni défilé pour yow. Sénégalais yi waxuma sax Sénégal yi. mais képp ki nga xam ne nii moo ngi doon déglu Merry rek. di kii ko si live. waaw surtout parce que xam nga tey dañuy def clip wala def dara ñu ne moom de artiste studio la wala moom si studio bi la ma ne mais lii la rek pour nit ñi ñoo xam ne Merry tamit mu ne na live loo gis. nice na trop man kay dem naa si ginnaaw dem yu métti maanaam kenn du laaj si maanaam fu nga jëlee la moo tax ngay woy parce que ku la xam say waajur xam ne moom si woy nga nàmpatal donc loolu moom kenn dootu ko waxanti mais le problème à nii que tey jii nii dañ gis couleur musique yu ngay woy dafa varié de trop et c'est très rare nga gis benn artiste boo xam ne day woy couleur yooyu rek fa la ko jël dafa nekk rek ne comme ni nga ko waxee boo ne Merry da ngay wax États-Unis da ngay wax Gambie da ngay wax Sénégal donc dama nekk artiste boo xam ne tënkuma sama bopp ci benn façon musique mën naa ne bi may jàng musique sax bi ma dem ba bëgg musique dem di ko jàng façon musique yëpp laa def muy reggae muy gospel wéy naa façon musique bu nekk juste bi rek parce que loolu li muy def mooy day ubbi dalay jox expérience quoi nga gis ne façon musique bu nekk mën nga ci dugg parce que tey bu ñu jógee ci malax war nañoo mën a def reggae war nañoo mën a def R&B war nañoo mën a def afrobeat pourquoi pas donc du ma nit boo xam ne damay bëgg di tënk sama bopp donc dama sopp comme ni mu la ko waxee dama sopp fu ne laay feeling bi parce que du sama yaay travail rek sama yaay rek ak sama papa rek loolu rek la. alors ñu ñëw si benn date bi nga xam ne nii wax ñu ngi si doon wax léegi pourquoi le choix de COP 21. non parce que war naa mën a jouer COP pourquoi pas COP 21. fit bi quoi fu nga jëlee fit boobu. non mais loolu du dara COP 21 nañu waxante dëgg COP 21 du dara tu vois te comme que première fois la lu nekk loo gis rek zéro lay commencé nga jëm ci kaw COP 21 du dara nañu xaar grand théâtre pourquoi pas. esplanade bi. bu ñu neexee jël ci biir bu ñu nekk dem parce que loolu liggéey la defi lay nekk en fait tu vois nit ku nekk am na fooy commencé am na looy def tu vois am nga xelu tey mën naa mën a tëgg Bercy pourquoi pas Merry Ndiaye biir Bercy. mu ngi noonu nag mais lépp loo gis dafa am commencement donc maa ngi jox ñëpp di daje COP 21. lii mooy vrai Amazon nag jigéen bu gëm boppam alors bi ñëwee si bis moom fu mu toll nii maanaam promotion bi doy na Sénégal yëpp ñoo ngi koy xaar donc jàpp nañu ne mais non maa ngi doon wax sànq si couleur yi nga xam ne moo ngi woy c'est très rare ñu gis sa Sénégal di ko woy waaye tamit lañu gis des fois Merry c'est rare ñu gis ko mu def ay duo ak artistes sénégalais yi. waaw bëriwul. non bari na man def naa son ak Yoro Ndiaye def naa ak Papa Thione def naa ak Edmo Flow man dama nekk artiste boo xam ne. ta génération. depuis sama génération loolu mu ngi ñëw dégg naa la 2026 bi ay surprise yu bari mu ngi ñëw parce que man dama nekk artiste boo xam ne ragaluma featuring yàgg naa ko wax sama commencement carrière
da ngay gis sama premier son ak Abdou Guité la donc dama yàgg gëm ne war nañu def featuring ay collabo parce que loolu mooy doxal musique bi boo demee Nigéria nga dem États-Unis da ngay gis ay 5 stars nekk ci benn son tu vois loolu li muy def mooy day ubbi sa fan zone day ubbi ñi lay béggee tu vois donc day yokk rek man moom nekk ma nit boo xam ne tey dama ragal featuring wala dama bañ featuring par contre man maa nekkoon bokk naa ci artiste mu ne ku njëkk a ñeme def ay featuring mën naa ne sama premier son bi lancé sama carrière featuring la kon fu mu toll nii peut-être bis mën na ñëw ñu xaar Merry Ndiaye ak ki nga xam ne moo nekk Viviane. mais pourquoi pas pourquoi pas ki nga xam ne moo nekk Titi et cetera. Jeyla ñoom ñëpp a ngi fii man mu ñu samay sœur ma leen di nuyu ñoom tamit di wax ñëpp ne musique bi partage la tout ça dama koy wax musique partage la. gis nga man dafa am lu may indi keneen am lu mu indi tey bu ma defee son ak Viviane ñi xamuloon Merry dinañ xam Viviane. surtout ñi xamuloon fansu Viviane yi xamuloon Merry dinañ xam Merry tu vois et vice versa noonu lay demee tu vois day gën a yaatal rek man moo amul problème boobu. kon yow bokkoo si idéologie concurrence bu bëgg xam métti bu tar bu fi nekk nii maintenant góor ñi sax les concurrence mais fu mu toll nii moom yéen jigéen yéenay concurrence. man maay concurrence ak sama bopp. bokkoo si gang. non man gang lan mooy gang. non temps dafa am ñaari gang ay Titi Viviane ak jigéen yi nii wala bokkoo fenn. non loolu du gang ñoom ñëpp ma leen di nuyu. Titi ma koy nuyu moom tamit muy sama yaay yaa ngi comprendre maman Viviane tamit même chose sama yaay la yaa ngi comprendre ñoom ñëpp sama yaay lañ donc nekkul affaire du sax jënd glace tu vois man ku ma fekk may defante ak ñooñu lan la ma war a wax non nañu waxante dëgg tu vois ñun bu ñu xool si ñoom xool li ñuy def pour roy ci ñoom jël fi yóbbu musique bi foo xam ne sax tey ñoom ñaan nañ yàlla ñun ndaw yi ñu jël ko yóbbu ko ñoom fi ñu ko yóbbu donc lan mooy concurrence pour moo xayma concurrence boo gisee ñoom ñuy concurrence seen biir ba fu mu toll nii kii di génn. dañuy concurrence kon. mais yëgul la. yëguma ko woon. Titi lu mu wax sax moom. nee na ko dëbb bu mokk képp ku ñëw dina dëbb ba nga mokk wa daq sànni la fële. non moom dafa yàgg di dëbb sama yaay jooju dafa yàgg di def musique bu neex. moom dafa mel ni dafay jéem a kii du baaraam Titi moom. man boo seetloo même ay air wayam ak yooyu yëpp dafa. duut baaraam wala dama ko fan wala lan la. ban la ci. yéen yéenay dugal nit ñi yéen mu nekk ci ginnaaw noonu di wax mais non musique man peut-être sama idéologie dafa uti ak nit ñi parce que man maa ngi xool tey Merry fan la nekk Merry mu ngi point 5 suba war naa lijjante Merry ni mu demee 10 tu vois kuy daw di gestu da ngay gaaw a daanu comprendre nga naka laay bëggee dem fenn di sóoraale keneen lu muy def ak keneen lu mu du def non compétition amul compétition yaa war a nekk sa compétition boobu xool na année 2025 bi fii laay am non 2026 fexeel ba dem fee loolu mooy. challenge yow da ngaa ñëw rek forcé moom dugg. forcé dama forcé ko. yow da ngay forcé premier single commencé ñëw rek forcé Sénégal naan Merry. non loolu du forcé loolu fansi la ak yàlla mayum yàlla tu vois ndax gis nañ fi nit bu génnee son benn nit déglu ko. man 5 personnes bu ñu ma dégloo sax dama ciy sant yàlla parce que am nañu ñoo xam ne xamuñoon Merry loolu rek la. man premier son bi laa njëkk d'accord ba ma ko njëkkee dégg premier son. waaw premier son avant ngay premier single. laa njëkk d'accord moom. mu ngi noonu la. ñëwaat ci date bi. date bi nee nga le 26 la. le 26 mais balaa nga ñëw fii sax balaa ñu foofu ñu tey mën nañu fa tëjaatee ñu wax béyeeg. réservation yi après yëpp de si ñëwaat. mais dañu gis sànq bu ngay woy. boo woyee li nga xam ne moo nekk Thione Seck. da naan Thione Seck mooy woy. Aliou Mbaye Nder nga ne Aliou Mbaye Nder mooy woy. lan moo ko def si loolu. non mën nañ ne Papa Thione ak Aliou Mbaye Nder mën naa ne dañu nekk samay idole donc son Nder laa ñu ko woy bi ma nekkee xale sama yaay ñëpp dañ koy wax dama nekk ci couche di woy ay son Aliou Mbaye Nder donc lu xam nga koo yàgg déglu rek dafay dem ba nekk ci yow Papa Thione tamit ku xam Merry Ndiaye xam Papa Thione li mu def ci carrière Merry Ndiaye xam mën naa ne bu ma toogee fii ba Sénégal xam ma Papa Thione moo tax donc mu nekk koo xam ne tey bi ma paree pour def hommage ma ne pourquoi pas ma jël ay son am def hommage tu vois te bi ma ko defee tamit noonu la neexee dugg ci xolu nit ñi donc loolu rek la. alors fii terminé ma encore une fois si nga xam ne moom moo nekk date parce que lu ñu bëgg wax yëpp mun ñu ko wax. non xajul fii donc ñëwaatal si nga xam moo nekk si date bi le 26 la incha allah rabi. oui date bi le 26 décembre à partir de 21h restaurant COP 21 maa ngi jox ñëpp dig daje pour ñëpp ñu ñëw képp kuy bëggee Merry Ndiaye ñu ñëw ma dëggalaat li tax ñu bëgg ma. ay surprise yu bari mu ngi ci biir donc bi ngeen ñëwee déglu ngeen
xaw ma ndax d'accord nga wala d'accord nga d'accord naa mais yaakaar naa ne waa Sénégal tam dinañ d'accord incha allah bu ñu ñëwee dala bett loolu laa bëgg mu lay bett waaw. alors moo ngi noonu les gars rendez-vous incha allah rabbi le 26 décembre foofu sa COP 21 ce sera le rendez-vous des chics, le rendez-vous des bronzés, l'élégance et le raffinement sénégalaise, gambienne et même américaine avec Merry Ndiaye.